ngir Sénégal kenn ku yàlla sàkk nga am bakkan mënoo ko yàq du Sonko du Macky Sall ndax kenn ku nekk ci ñoom Sénégal wéy na di am te juddoogoo te di nga génn àddina ala kulli xaalin Sénégal wéy di am nañu sauvegarder li nga xam ne moom la fi Senghor defoon Abdou Diouf def ko fi Abdoulaye Wade def ko fi mais Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul ñaan ko Baye Niass radiyallahu anhu ñaan ko Seydi Hadji Malick Sy ñaan ko kon Sénégal dama ne pays la boo xam ne li ko téye ci ay kenn du wut nit moo ko mën a yàq su ma gisee nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall jàpp nañ ne ñi ngi koy defaral mais ñi ngi koy yàq président Macky Sall bu Sénégal ñoo ko fal ci benn mandat 7 ans falaat ko ci benn mandat 5 ans mais moom Macky Sall taxaw wax ak askan wi na ngeen ma séntu ci lu nekk ba mu des 3e candidature képp koy xalaat 3e mandat ci man jàpp ma ne ànd nga ak xel kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom suñu wëlbatikoo di wax 3e mandat dafa mel ni dañoo yàpp le président Macky Sall li xew nag ci Sénégal ñoo ko gisandoo ndax réew mu toll ni Sénégal jour ji presque -20 ci tabaski amul benn borom kër bu la mën a wax am naa buum wala paaka waxuma laa muy am xaar amul benn tailleur boo xam ne yaa ngi liggéey normal amul benn jaaykatu tissu bu ne tissu ma indi woon jeex na amul kenn ku ne jaaykatu daal yi jot naa nangam ci commande lan moo tax moo di réew moo xam ne nekkul ci stabilité réew moo xam ne yëngu la te yëngu-yëngu yépp li waral jàmm ji ci benn loxo la nekk le président Macky Sall le père de la nation le gardien de la constitution su soxlaa stabilité ci réew mi dina xam naka ak nan lay jaar pour mu am Macky Sall Sénégal dama gëm ne dañu ko wër wis ko pétrole wala essence jël benn briquet dong moo fi nekk ñu teg ko ci sa loxo soo bëggee réew mi am jàmm dina am jàmm président nga boo xam ne tu es né après l'indépendance te li nga fi def damay wax ku ne jàkk gis ko ku gëmm soo lambee daj ko Macky Sall saw ay liggéey nga Sénégal kéemtalaay fa sa doole yam fa sa kattan yam mais dama ne nguur bu dul nguuru yàlla dina jeex li ma gëm te di la ko wax moo di Sénégal du Ousmane Sonko du Macky Sall Sénégal dafa am taarix am xar kanam bu mu amoon ci àddina bi ñu koy wax pays de la teranga loolu nañ ko sauvegarder Sénégal du wut perte de vie humaine yi du wut li nga xam ne ñàkk nañ ko ci économie mais Sénégal xar kanamam ci biti àddina bi fi mu toll nii kenn ku ne yaa ngi koy joxoñ pays boo xam ne ay touristes dañ daan bàyyi ko fu ne pour ñëw xool dëkk bi pour ñëw xam dëkk bi pour ñëw xam suñuy réalité mais lépp mi ngi ko laloon ci teranga pays boo xam ne tey am na ay bailleurs yu fi dooroon a ñëw Sénégal investir ñun ñëpp tey ñemeetuñ ci réew mi ngir manque de stabilité ngir lan loolu lépp benn nit moo mën a indi jàmm muy Macky Sall yow père de la nation su fekkente ne benn nit kese dee na ëllëg suñu borom yow lay waxal kon donc su kenn di dee ba ñu dem ñaar ñett ba àggi fukk li nga xam ne moo mën a indi stabilité ci réew mi mooy nga génn wax ak peuple bi mooy nga génn wax ak ñi la faloon ngir que jàmm am ci réew mi te loolu lañ leen ñaan le président Macky Sall ñu ngi lay ñaan jàmm ji nga xam ne yar ji nga xam ne teggin bi nga xam ne moom nga amoon envers les Sénégalais ba nu am ci yow yaakaar fal la ñu ngi lay ñaan nga génn wax ak peuple bi oote jàmm oote li nga xamante ne parce que dégg nañ say wax yu rafet nga wax ne yow yaa ne bépp dossier bu dem justice nekk ci loxol procureur mën na dem ci loxol ministre bi mën na agsi ba ci sa loxo soo xoolee ne dafay taal Sénégal nga jël ko teg ko sa conc mais ñi ngi lay ñaan bii dossier waxuma la taal mais mi ngi bëgg a jeexal Sénégal salaamaaleykum ñi ngi leen di gërëm yéen waa Cooli Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.